man la Cheikh Ba bon damay wax ci turu maire ak adjoint maire di Pape Sarr bon bi jéey ji amee ànd na fi ak délégation ñëw fi woo ñu waxtaan ak moom mu ne ñu ñaari place yi dañoo nekk ci kaw mbedd mi fele ñu toj ko pour biir bi mën a dugg place bi man maa ko moom bi ñu waxtaanee ma nangul ko ne ko comme yow place bi moom mooy tere biir bi dugg pour tonne gravayet bi kooku mën naa leen koo may ci jëmmi sëñ Touba bi ñu ma ko waxee beneen ba ca tege mooy ñu waat ma réunion comment adresse commune bi ñu demee ma toog ak moom mu ne ma place bi dinañ ko toj pour biir bi mën a dugg suñ ko tojee dans 3 jours biir bi toj place bi moo fi fanaan pour tonne gravayet bi dans 3 jours ñu tonne gravayet bi bu 3 jours yi passé danaa ànd ak maçon bi mu ñëw tabaxal leen place yi booba léegi ñu ngi toog di xaar Pape Sarr mu naan ñu tey suba ba ca tegee mooy suñuy bagage yàqu na mal bi 120 personnes ñoo fi doon liggéey li ko wër plus na 100 places li ko wër ci ay place kenn liggéeyatul marché bi yàqu na mbedd mi kenn mënatut a jàll koo yor am njaay ci kaw mbedd mi nga koy jaayee kaw tali bi nit ñaa ngi fi ba fees del te loolu mën na jur jéeya parce que oto mën na saaraan sax rey fi lu kenn xamul nu mu toll kon waa mairie nañ ci jël seen responsabilité nit ñi sonn nañ waa Daaru Marnaan sonn nañ liggéeyuñ dans 1 mois ñu ngi toog wax nañ du guddi du bëccëg fu nekk wax nañ fa lii nag moom moo ñu dese woon suñu diggante ak maire lim ñu diggee woon dara defu ko ci chaque jour ñoo ngi wax doomu aadama yi sonn nañ fii ay borom kër fi nekk ay maire yoo xamante ni dañuy ñëw lijjanti ngir yóbbu seen i kër ngir teral seen i njaboot kenn liggéeyatul ñëpp a ngi toog te li ñu ko teg mooy mairie bu Touba Pape Sarr moo ñu teg lii Pape Sarr sonal nañu nañ ñu wax ñi lan moo nekk suñu diggante ak mairie mu wax ñu ko. maa ngi tudd Soxna Fatou Diaw waaw comme noonu ko góor ñi waxee rek noonu lañ ko waxee ñun jigéen ñi maal bi fi nekk nii comme ni ma ko waxee woon rek démb te lu ma téeméeri jigéen ak ñeent fukk ñoo fi doon nekk di daan seen doole léegi nag maal bi bi mu daanoo ba léegi tumuranke nañ fi nekk lool boobu ba léegi ñoo ngi nekk si naaj bi fi la ñuy nekk di liggéey njaay mi ñu yore nag buggul naaj chaque jour ci ay bunti place jàmm la ñuy nekk di bokk a toog leen lu nekk tumuranke nañ ci torop nag boobu ba léegi nag mbir mi yàgg na torop wax dëgg yàlla kenn jiimu si leen léegi nag ñun ñoo ngi ñaan képp koo xamante ni rek mën nga ñu cee jàppale te yàlla tax rek nga dimbali ñu ci ndax ñun wax dëgg yàlla sonn nañ trop waaw te ay jigéen rek lañ dañuy daan suñu doole rek ngir jàppale suñu bopp ak jàppale waale suñuy njaboot. boobaa léegi lim ñu jural moom bëri na ndax bagage bu ñu yor wax dëgg yàlla day yàqu bagage bu ñu yoree day yàqu ndax naaj bi moo koy yàq loolu moo tax bagage boo jënd genn wàll gi yëpp day yàqu amatuñ fuñ denc bagage bi ndax maal bi ñun bagage bi ñu doon jaay maal bi moom moo ci tane woon ndax seddoon na wante fi nekk ni naaj bi mu nekk moo tax luñ ci bagage boo jël genn wàll gi day yàqu li muy daanu yàqule nañ ci ay bagage taxu ko bari lool nag wante am na luñ ci yàqule moom. fii ci marché Darou Marnane yor place ci maal bi doon fi jaayee mbooleem ñun ñi jaay ci marché Darou Marnane ñun ñëpp ñoo tënku ci benn mbooloo di jël témoin ci population bi ñuy déglu ñëpp muy sénégalais yi ci ni sunu maal bii ñun ay mbir lañu démb doon ko tey doon fas ko yéene doon bu subaa incha allah moo tax bi nga sëñ Mountakha bi mu ñu tànnalee Abdoul Ahad Ka mii mu doon suñu maire lépp lu ñu jaaxal dañ ko koy wax maal bi ñetti at ci gannaaw yëglu woon na ni de wane ni day daanu wax nañ ko maire yi waxul ci dara ba ñu xëy maal bi daanu yàq fi alal ju bari lool donte faatu ci benn bakkan nañu sant yàlla bu baax a baax waaye yàq na fi alal ju bari lool bi loolu amee ci sens lañ woo maire wax ko woo police wax leen ko wax ko sous-préfet wax ko préfet sous-préfet woote ab daje ci sensé ñu teew ñun ñëpp ñu jël fa ay dige police wax ni dana sécuriser maal bi ba li ci des bu feeg ñu koy daani kenn du fi dugaat ba muy daani sa kaw ba ca topp Senelec wax ni moom dina éliminer courant bi ba du fi def benn jéye maire jël ci turam jël kàddoom wax ni dinaa tonni garawaay bi ci ñetti fan gannaaw bu may eggale maal bi ba noppi danaa tonni li fi nekk ci garawaay yëpp ci ñetti fan tàmbali tawax bi balaa mat une semaine ñetti digg yooyu yëpp nag police la ma waxoon def na ko Senelec la ma waxoon def na ko waaye maire la ma waxoon def ci dara booy ba léegi nag ñu ngi koy topp su waxee li tey bu ëllëgee mu wax leneen lu bokkut ak li ma waxoon parce que léegi ñun ñuy gëm la ay procédure ñu xam nañ ni maire yi ni muy doxee xam nañ ko léegi nag ñun dañoo sonn ay doomu aadama lañu mun noo yalwaan mun noo sàcc liggéey képp lañ ban doomu aadama faaw mu lekk du lekkum ñax loolu waral mboolem ñu nekk ci maal bi ñëpp nekk téeméeri nit ak fukk ak ñeent ñoom ñëpp yëg nañ ko ak ñi wër maal bi moom it mat na 50 places yoo xam ne ñi wër maal bi ñoom ñëpp kenn mënatul liggéey ak ñi nga xam ne ñoo xàllaloo mbedd yii waxoon ni
bil bi dafa jaar ngi tonni xeer bi ñoom it kenn liggéeyut léegi nag faaw rek ñun ñu yëglu ndax lii métti na léegi nag def nañ signé nañ ay pétition ñeenti téeméer ak juróom-ñett fukk nangam signé nañ ko ci ay pétition jox nañ ko maire jox nañ ko sous-préfet jox nañ ko préfet léegi nag fekk la 20 bii ni jëm nii bu fekkee saafara wuñ ko ñun dañ jël suñu saafara ay bopp ñun nag liñ man mooy tourné garawaayal bi su délégué ci mbedd bi lay jaayee ñu dem jël ko buntu place am ak feneen fu ñu ko mën a jël donte dañ koy jël foofu li ñu jël jël foofu loolu ñuy def ñun nag xam nañ ni nit moom faaw day lekk dañoo sës ku sës nag faaw nga wut lay solution da nga ko def muy solution lii mooy suñu solution ñoo ngi koy témoin loo nag population bépp ñu ngi leen koy témoin loo loolu daal mooy li ñuy wax lu doon wax ci préfet bi li ci des ñi jël kàddu bu ñëwee mottali ko wasalaamaaleykum wa rahmatullah. Mor Diouf la secrétaire général marché Darou Marnane man nag damay wax en tant que secrétaire général marché Darou Marnane nga xam ne mboolem réunion boo xam ne mas nañ ko def commune man teewee naa ko bi ci jiitu mooy ay jamono xam ngeen ni bii marché Ocass biñ jëlee jaaykat yi foofu xalif général des mourides Serigne Mountakha Bassirou Mbacké ñu ñaan mu yàgg fi loolu te ànd ak wér dafa ni woon nañ former benn li nga xam ne mooy benn équipe boo xam ni dañuy saytu marché yi pour ñu xool marché yi jafe-jafe yi nga xam ne moo fa nekk ngir ñu saafara ko bi loolu amee nag ñu dem fi nga xam ne mooy maire ñu def fa benn réunion boo xam ne monsieur le maire Abdou Lahad Ka fekke woon na ko ñu tënkoon fa ne dinañ dem ci marché yi nekk Touba yëpp ñu formé woon benn équipe boo xam ni am na ñoo xam ne sax ñu ngi ci jitaay bi bokk nañ ci équipe boobu bi la ngir ñu saytu marché yi jafe-jafe yi marché Darou Marnane lañ njëkke bi ñëwee suñu marché yi wax nañ leen jafe-jafe yi ne ci marché bi yëpp booba ak léegi presque leen mat 1 an waaye benn saafara gisuñu ko te maal bii nga xam ne daanu bokkoon na ci alerte yi nga xam ne defoon nañ ko ginnaaw bi ñu waxee suñu jafe-jafe yi nekk suñu marché bi maal bi nag xam ngeen ni bañ ko defaree 2004 lañ ko defaroon mais maal bi defar bi dara baaxu ci woon da daan senn maal bi saa su ne da doon yëngutu signalé nañ ko ba sonn mais defaruñu ko ba jéye ji amee nag loolu mi nga am le 17 octobre bii ñu génn ci la maal bi daanu bi mu daanoo nag préfet wala boog ki nga xam ne mooy maire bu Touba yebal na fi ay ndaw bi ñëwee xool ko wax ñu ñun amoon nañ ci ñoom yaakaar trop ni lii lu dul yàgg dara dinañ ci jël ay solution ngir mën fi jëlee li nga xam ne mooy garavaay bi ca suba ga le 18 octobre ñu def benn réunion boo xam ne ñu ngi ko doon amale sous préfecture bu Ndaam bii foofa nag la ñu fa tënkoon mooy bu fekkee am nañ mbedd buñ mën a jaar danañ ñëw daaneel li des ci maal bi fii ñu taxaw ci maal bi la bokkoon léegi nag loolu ci lañ tënkee woon ca jitaay boobu bi la nga xam ni monsieur le maire yabale woon na fa ay ndaw sous préfet teewe woon na ko sëñ Mbacke Daba Sarr nga xam ne mooy borom Darou Marnane yabaloon na fa ndaw ak délégué yi ak Sini Diang ki mu fi yabaloon nga xam ne moo jiite marché yi nekk Touba léegi nag foofu lañ fa tënkoon mooy tey ci journée bi bu fekkee am na fu bil bi mën a jaar bil bi dina ñëw ngir mën a toj li des ci maal bi ci guddi gi dinañ ko commencé tonni même pas 3 jours danañ tonni li nga xam ne moom mooy garavaay bi yóbbu ko léegi nag ci loolu ñu ni am na ñaari place yu fi nekk yoo xam ne pour bil bi mën a dugg fii dañ koy toj léegi nag place yooyu ñun ñi nga xam ne ñoo jiite marché bi ñun amuñu baat ci place yooyu ngir mën ko toj ñun liñ man mooy lu nekk ci mbedd mi te bokku ci kenn ku nekk sa place nga jël say bagage nga dugal ko ci biir pour bil bi mën a dugg bi mu ñëwee ba fii nag te réunion boobee bañ fay tënk liñ tënkoon mooy léegi dañ koy toj daal di koy dindi booba nag waxuñu woon ay procédure bii lay jaar dañ ni woon tey buñ amee yoon dinañ toj li ci des ci guddi gi même pas 3 jours dinañ ko tonni ñaari place yi nag seen borom seex ba ñëw na ci léegi jëruñu ciy ñëwaat ci ay détails loolu lañ tënkoon ak maire yi booba ak léegi nag gisuñu benn solution bind nañ lettre ñun ñi nga xam ne ñoo jiite marché bi yóbbu fa yóbbu su préfet waaye ba léegi naxa sa xandang lañ wax waxuñu ne lenn lu ajim ngooñ léegi nag ñi nga xam ne ñoo doon jaayee fii ñi ci ëpp li gën a doy waar mooy ñi ci ëpp ci tali bi la ñuy jaayee xam nga tali bi nag ak mbedd yi mbedd ak tali kenn waru faa jaay te ñi ëpp ci ñi doon jaayee fii foofu la ñuy jaayee parce que fii li fi doon xëy lu mu gàtt-gàtt ci maal bi ak li ko wër ëpp na 400 personnes ñooñu dépasse lañ doon daw bu doon te ni 3000 francs yi ñuy joxe dépasse sax daan nañ ko lijjanti ci maal bi waaye booba ak léegi mënuñu koo lijjanti ñoom nag ñu tax ndaw yi nga xam ne ñoo ne ci marché bi def benn réunion def benn pétition boo xam ne am nañ lu mu gàtt-gàtt 480 personnes yoo xam ne signé nañ bind nañ dossier yi nag yóbbu nañ ko ci préfet yóbbu nañ ko tamit ci maire ñun ñi nga xam ne ñoo jiite marché bi jox nañ ñu ko loolu nag lañ ci tënk mooy bu ñu demee ba le 20 te tonniwul li nga xam ne mooy garavaay bi danañ jël li nga xam ne moom mooy garavaay bi yóbbu ko ci buntu délégué marché bi xam nga loolu problème la ci ñun léegi pour ñu jaar sax ci marché bi di dox rek dañ ciy am kersa parce que ñun li ñu mairie bi wax loolu lañ ñuy waxaat te li ñu mairie bi wax ay nax kese lay doon kon ñoom jàpp nañ ni nax yi ñu mairie bi nax ñu nit moom lañ leen di naxe te xam nga naxe mu ne su cee dëkk ñoom daal jël nañ décision nee nañ ci liñ bind ci bataaxal boobee mooy buñ àggee ba le 20 dinañ jël li nga xam ne mooy garavaay bi yóbbu ko buntu délégué marché li ci des dinañ ko yóbbu ca buntu peggu taliba nag xam ngeen ni fii moom marché bi mooy marché ginnaaw marché quoi mooy marché bi gën a mag ci Touba te marché bi mi ngi jàkkaarloo ak poste gendarmerie
mi ngi jàkkaarloo ak li nga xam ne mooy sapeur pompier jàkkaarloo kër Sëñ Touba gi nekk ci Daaru Marnaan poste contrôle bi police mi ngi fii ci suñu wet kon marché bi bokk na ci marché yi nga xam ne ñoo gën a jige autoroute bi même pas 4 mètres nga àgg ci autoroute bi nga xam ne moo jóge Touba jëm Mbàkke kon nag danger ngi boo xam ni buñ ci jógul teel ko saafara bala ñuy àggale 20 nañ jàpp ne lu ne mën naa am jafe-jafe yu mag a mag waaye tey li ñu yitteel mooy garavaay bii dañ moo waral jotaay bi mais kon dinañ ci ñëw mais xam naa beneen yoon dinañ ci ñëwaat waaye marché bi moom jafe-jafe neen yoo xam ne ñun ba ñu jotee marché bi la 2017 ak léegi jàppal ni jafe-jafe neen moo ne ci marché bi te ñun ñu nekk def nañ ko commune ñun ñooy marché bi nga xam ne wóor na ma ni ñoo ëpp lu ñuy dem commune di laaj li nga xam ne moom mooy suñuy wareef parce que tamit marché bi ñu ngi fay li nga xam ne mooy ay taxes ku ci fayut comme ni ko paa bi waxee léegi ñoom waa commune la neex waaye marché bi moom mi ngi fay li mu war a fay te marché bi nag ginnaaw marché Ocass ñu fàttali ni mooy marché bi ëpp ci Touba. ñoom biñ leen mujjee wax ban délai lañ leen mujjee jox boo xamante ni wax nañ ne bis bi danañ ci door. ñoom moom fi mu toll nii amatuñ délai ñoom daal li ñu wax ay procédure la day jaar fee xaalis bi day génn ñoom dem nañ sax ba ni ñu buñ leen mënoon a lebal xaalis ñun ñu lebal leen dindi ko ñoom bu ñu amee fay te xam nga loolu tamit ñun duñ ko mën a def. man la Ibrahima Ka di porte parole mboolem délégué yi nga xamante ne tey ñu ngi ci Touba naa ne département Mbacké di wax nag ci turu Seyni Dieng mi nga xamante ne tey mooy président bi tey dañu amaat mbégte ak kontante ndax bu fekkee ne ñun ay julit lañ bu fekkee ne ñun ay murit lañ yaakaaruñu lu dul Serigne Touba Khadim Rasoul keroog bi nga xamante ne tey yàlla dogal na anarchie bi nga xam ne am na ci gaar bi ak corniche bi Serigne bi tànn ci turu ki nga xamante ne tey mooy jaraafu dëkk bi di Abdou Lahad Ka tànn fukki nit ak benn yoo xamante ne tey ci ndigalu xalif général des Mourides lañ leen tànnee yabal ñu ci marché yi ñu wër 37 marché am yeneen marché yi yoo xamante ne tey des na ndax Touba boo doon estimer marché yi fi nekk presque ëpp na 45 marché ci biir dëkk bi yaatuwaayu dëkk bi moo demee noonu keroog bi nga xamante ne tey ñoo ngi def liggéey bi ci conditions yi métti lañ ko defee ndax weeru koor la ñu jaajëfal bu baax ki nga xamante ne tey moo jiite woon li nga xamante ne tey mooy bi ñuy dem délégation yi muy Babacar Mbacké adjoint au maire mi nga xamante ne tey moom la maire yëkkati woon liggéey bi nga xamante ne tey moo jëm ci dëkk bi jox ko lii ñuy wax fii booba ak léegi kenn gisu ko fi jaaxal nañu point bu njëkk bi nga xamante ne tey moo ñu gën a jaaxal ab commune dafa am nu mu war a doxe bu teyee nga jox kii bu subaa nga jox kii bu ëllëgee nga jox kee Touba nag ñun xam nañ réalité Touba ndax yàgg naa ko wax ndax nee naa leen Touba moom jàng tubaab yoru ko da ngay jàng Touba tey jii bu fekkoon ne commune bu nekk Dakar la wala mu nekk Mbacké wala mu nekk feneen kon lii tey jii xale yi def dina demee neneen du dut nii ndax ñoom bëggoon nañ koo def ci njalbeen ñu ne leen dëkk bi baaxoowut ñu takk ay morceaux yu xonk baaxoowut ñuy am loo xamante ne tey ñoo ngi koy def léegi nag bu fekkee ne daje nañu ak ñoom keroog bi Baye Gueye mi wootee woo sëy ni mu woo ma fii laa añee booba mal bi daanoo gudd ay 3 heures lañ ma woo ma egsi fii boobu maag Baye Gueye mii ñoo bokk añ fii ci mal bi ma ñëwee commune yabal fi secrétaire général bi mu ànd ak ki nga xam ne moo yor valide bi ma ñëwee li ma njëkk a ñaawlu mooy pourquoi police ñëwut pourquoi sapeur ñëwut pourquoi ñi nga xamante ne tey ñoo yore sécurité ñëwut gannaaw gi la koso mii dem police ànd ko ak Baye Gueye mii kenn ku ci ne ñu dem police dem gendarmerie police soog fee ñëw ba ñu ñëwee constaté li nga xamante ne tey mooy mal bi avant ñuy teg seen tànk ci fii ci tëli bi mal bi daanu mal bii nag dafa nekk première mal bu daanu ci dëkk bi waaye am na maar yu ko gën a garaaw fuuf Touba Njaaréem boo fa demoon ñemewoo dugg ci biir ñun jël nañ documents yi ak 37 marché seen i jafe-jafe teg ko ci table maire boobu ak léegi amuñu ci réponse la preuve lii la tey nag bu fekkee ne dañoo nekk ci dëkk boo xam ne saa yoo xamante ne tey problème am na ñu teg sëriñ bi ni sëriñ bi nii sëriñ bi nii ndax man ba ma déggee suñu frère Alaaji Ndiaye di wax ci rajo bi ne dossier bi nii la dossier ba naa la dossier ba naa la dama am ak jaaxle ndax jour bi nga xam ne daje nañu ak préfet man maa wax préfet ne ko réunion bi war su ko def ci bureau nañ ko defee ci marché ba bañ ñëwee ci marché bi boobu lañ xàll mbedd mi bañ ko xàllee ak léegi boolem ñi nga xam ne dañoo tojoon seen place weer a ngi nii ñu ngi toog te loolu jaaduwut ñun nag bu fekkee ne dañoo nekk ay kilifa nekk ay gor ñu yebal ci marché yi te ñoom lu ñu wax duñ ko def dañuy jàpp ne ñun la kon lii tey jii ñiy def ci marché Darou Marnane délégué yëpp lañ ko defal ndax ñun jaaxle nañu mënutuñoo dem ci benn marché ndax tey jii lépp loo xam ne wax nañu ko ñu dem fa France dalli xa dem dara du ci am ñu jàpp ne ci ñun la kon lii tey jii marché bi nga xam ne ak lii xale yi def ak jigéen ji dafa mel ne tey délégué marché yi lañ ko defal ma bëgg nag ñu def ci am njàngat ndax Serigne Touba amul morom la ñu wax fii ci dëkk bii tey ku fi bàyyi sa kër maam ñëw fi yaakaar moo la fi indi kon nañ jàppale jaam yi tey bu ñu yëkkatee ñëpp Serigne bi ne nañ leen wutal fu ñu leen recasé ci marché yi ñu ñëw fii xool marché Darou Marnane
xool ne am na jafe-jafe war nañ koo defar ba ñu ñës ci mbedd mi ñu jëleen ci mbedd yi marché bi daanu lu weer ak yàlla mënuñoo fexe ba génn garawaay bi loolu ñaaw. ci chaîne bu leen di wéttali ci waxtaanu mag ñi ak seen mbind ak bépp actualité ci réew mi yow mi abonné gul abonnel gaaw ba saali cloche notification bi ngir ngeen mën di am lépp lu fi bàyyi ko